may wax ni en introduction Pape Diagne dafa wax lu am solo. Gis nga aduna bi limuy neex neex ku bayiwul xel ni bis nga ci bes yi di nga def ne yàlla yow rek la sàkk. Bés nga ci bés yi di nga xiif lool waaye luñ la sol nga yàbbi ndax benn pepp dugub boo waroon lekk ci suuf jeex na. Di nga mar lool luñ la sol nga yàbbi ndax guddoo boo waroon naan ci kaw suuf jeex na. Mbubba mii nga wékk ci porte-manteau bi dañ koy donn dootoo ko sol. Sa tànk bi yaa ko daan jaabante waaye jeex na. Xaw ma suba la, xaw ma ngoon la, xaw ma guddi la, waaye bés boobu ci xale ci mag bés boobu moo mata bàyyi xel ci mbaax. Sëriñ bi damay wax ni soo nekkee locataire loué kër di tabax sa kër en attendant nga loué sa kër gi ngay tabax daanaka useynu pare na. Defar nga lépp meuble rek moo des. Ñu yónnee la conteneur meuble may la ko ak ay lamp ak lépp luy décoré kër ma leen di laaj conteneur boobu meuble yooyu ak lamp yooyu fu ngeen koy installé ndax fi ngeen loué ngeen koy installé wala ndax fi ngeen di duxu ngeen koy installé. Kër gi nga loué te li nga génn fa ñu yónnee la meuble yu bees matériel yu bees ndax fi nga loué nga koy installé wala ndax fa ngay duxu nga koy installé. Fa ngay duxu adduna bi dañ fay loué rek. Location boo xam ne ki la fa loué joxu la délai saa yu ko neexee génnee la. Kon kër gi nga xam ne mooy suñu kër te mooy kër gi mujj nañ ko décoré. Fii lu ñu fi def fii lañ koy bàyyi. Moo tax lu ñu yàlla jox rek nañu ko meublee suñu këru alaxira ci wax lu baax ci def lu baax ci jubóog say mbokk koo mën a dimbali nga dimbali ko. Te dama wax ni jaari ba CFA loo ci yor yor lu mu bari bari sooy dem France di nga ko wecceeku def ko euro. Bàmmeel nag suñu alal yi doxu fa nañ ko wecceeku balaa ñoo dugg bàmmeel. Bàmmeel sa kër xaju fa say yére du la fa jëriñ say million du la fa jëriñ say milliard du la fa jëriñ say soxna duñ la fa jëriñ. Li la fay jëriñ mooy yiw. Kon lu ñu mën a am ci àdduna nañ ko wecceeku balaa ñoo dem ci bàmmeel ndax xamuñu kañ la xamuñu nan la xamuñu naka la. May waxaat ni daayira bii yow ban mooy sa biscuit préféré sax bisco waaw. Su fekkoon biscuitu bisco ñooñu sponsorisé xam ngeen sponsor ndax daayira bi sañ nañ fee séddale biscuitu baaba déedéet. Su fekkee ñooñu sponsorisé diñu jox xaalis bisco rek lañ fiy lekk mais ku gént daayira bi nag am nga droit lekk biscuitu baaba. Waaye yéen gars yi ku leen sponsorisé Iblis xanaa du yàlla mooy seen sponsor mooy sponsor bu mag bi. Kon lu waay di def lu waay di wax ak lu waay di mën a séq ak nit na yàlla tax mbokk yi.